أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki julli di maa ngi leen nuyu maa ngi leen siyaare maa ngi sàkku yéen ñi may topp ci seen chaîne bi di Asrar 313 TV ngeen abonné ci chaîne bi tey partage vidéo yi tey bés bouton sem bi ndax vidéo yi di gën a mën a tasaaroo secret bii ma leen di bëgg a jàngal nag képp ku xëy ku nelaw ba yeewu nga def ko suñu borom dina la yombalal dépasse ak ku mën a doon heure boo yeewoo ci nelaw def ko heure boo xëyee rek nga def ko suñu borom dina la tàggatal alal joo xamante ne dina dugg ci sa loxo ci bëccëg boobu noonu insha allah may sàkku ci yéen ñëpp rek ngeen maa sa partage vidéo bi ñëpp mën cee jot ndax dépasse lu ñëpp yitte wala insha allah mooy aay bi ngeen jàkkaat lool wa aayatun lahumul ardu mayitatu ahyaynaha wa akhrajna minha habban fa minhu yaakuluun moom bu la neexee danga koy werdu 70 fois bu la neexee nga bind lu ko saafara di ko sangoo heure boo xëyee insha allah xéewal du jógee ci sa loxo mukk xéewal dina la yomb xéewal dina la dikkal ca bis boobu noonu lépp loo yittuwee ci bis boobu suñ borom dina ko tàggat indil la ko moo xam fu mën a nekk ci àdduna bi surtout ñi nga xamante ne dañuy xëy di joxe dépasse te léegi dépasse bi di xaw a dëgër su ko defee képp koo xamante ne tamit bëgg ngaa def lu listixaar à distance xam sa tabian xam sa biddiw xam sa rawaxaan xam seeni sarax xam li nga xamante ne tamit moo aju ci yow ak lii ngay dund ci ay jafe-jafe wala ay gàllankoor lan moo ko indi ci yow boo xamee lan moo ko indi ci yow ba pare xam lan moo koy dindi képp ko bëgg def listixaar à distance bismillah